rek moy ñew ñu fi pour tontonté ak nit ndax té maire ay wax ak mom mais président de la république du ku jot rek wala nga bëgg buzz attaquer président de la république amna lo xamné ku attaquer Macky Sall ñun nga koy défantel du Macky Sall mo lay tontu ndax Macky Sall tuddu fi turu ben maire limu wax wax ju gatt la ti wax ju leer la dafa ni maire yi démembrement état lañu té lepp réglementer nañ ko parce que jot ngeen décret bi nga xamni mom mo yor mom mo teunk lepp kon ku ci waccu yon aussi yon dal ci sa kaw kon koku duñu ni ku mom xarmi nga baye bumbi da mel da nga nekkon ci lo xamni neexul won té conseil municipal bi passé rappeler nañu ko parce que pour ñiko xamul moy en 2020 dafa am décret bo xamni gannaaw négociation yi sori waxtane nañu parce que maire bu nek ak président bu ne da nga daan jël num la nexé créer direction yo xamni sax leg direction yi nga créer sen vocation du nek service yo du nek compétence bi transférer leg état bi teunkat lepp ni leg maire bu nek direction nangami direction nga am comme ville de Dakar quatre direction lay am ak cabinet bi ak secrétariat bi lolou lay am ak secrétariat général bi bo demé ci yenn commune aussi dañ nan la quatre direction nga am conseil départemental nangami direction nga am kon tay bo demé ville de Dakar nomi nañu une dizaine de direction té lolou boko sétlo day melni ma tay lay nuru mo li moy décret bi falé wumako bo demé ville de Dakar xamnañu ni tay décret bi nga xamné tay mo ñuy wax li nga xamné mom mo jëm ci organigramme bi prévoir le cabinet bu pléthorique cabinet bi bo xolé presque ñenti nit la kon pourquoi tay ñu ñu indi ay conseil technique yo xamné amatuul ci organigramme bi té bu fekkone dañu bayyi ba diiw gagné nga indi ko dañu naan diiw motax nga indi ko wanté bañ koy teural 2020 la won décret d'application bi génn kon kenn taxuko jog li diiw di appliquer mom lay appliquer mom la keneen di appliquer ku bëgg pouvoir comme opposition kon pourquoi ñepp war ko appliquer ñu ni ben démembrement ben commune néna du ko appliquer lolu téggé wu ci yoon lolu bu amé ñepp def leen neex motax ñun président de la république li nga xamné mom lañu sante moy ku mëna jité Dakar and leen ak mom liggéey ndax Dakaru bax président kon bëgg nañu and liggéey waye néna tégg leen liggéey bobu ci respect loi bi ak règlement yi nga xamné mom la état sénégal teunko waye kuko wacc tamit ñu jakarlo yo parce que duñu nangou ko affaiblir état bi ndax ci doole état lañu wéru ñuy rappeler ni populisme doxalul parce que tay amna virement de crédit yo xamni rafetou sax parce que mëno falou demaguñu sax ñaari wër exécuteur go commencé de virement de crédit té virement de crédit liñ ci d'accord moy xana ñi wara voter virement de crédit warna fek comme ko parce que li nga rel c'est particulier parce que man mané kon premier adjoint maire Dakar mandature bi passé orientation budgétaire bi ñu voter budget bi équipe bi jall équipe sortante bi moko defone kon conseil yu bési amaguñu sax budget bi ñu voté won té conseil boko nan kay changer ma sama budget day fekk nga jox ko budget bi ñu voté won mu téy ko ba paré xam na ci nekkon té bo xolé ci crédit yu bari yu ñuy orienter da fay melni maire bi ci sirbi ci recette ci dépenses yi nga xamni mom la gérer directement lay renforcer bopam melni ku jëm campagne té yaakar na ni populisme baxul manam étudiant yi nangam mbéd mi nangam maire kenn duko doxale non de maire du zoro maire orientation budgétaire bi dafa am lum la teunkal ni la jamono sangam li la ñu la jamono sangam li la parce que lolu dalon nañu ci jamono Khalifa Sall xam nga demone nañu ben moment ñu amone yene ni 2009 buñu jëlé maire Dakar commune bu ne dañ lay jox 1 milliard wante waxu campagne ak waxu tok bokul bañu togué lañu xamni mënu nek wante tay bo setlo dafa mel dafa am luñu yakam ci ak lo xamni dañ ko bëgg jitu lu ne lo wax ñu am nañ ci solution million fi milliard fele mais du non million bi ak milliard yoyu ville de Dakar du suñu commune ville de Dakar amul jouti million yi ak milliard yoyu transfert lu yu état bi Macky Sall jité di indi ville de Dakar la te ki la jox dépense dañ la wax loy togg kon tay ñuy rappeler ni ñun conseiller benno duñu and ci lolu parce que mëno campagne wa Dakar cadre Dakar yi xalé Dakar yu jital la fal la mais tay li rafet moy parce que ville de Dakar mom ñep xam nañ ni amul soxla recruter parce que actuellement dafa am dafa fesse on est à plus de 1700 agents té ville yi acte 3 bi daf ko allégé won pour commune di doxal ville di len may dolé mais fekké ni ville bobu tay da jël ba amatul fu mu duggal nit kon ñi mu jëlon kon ban compétence ñen jëlé won kon tay sentir ñu le besoin di recruter ci cabinet bi té salaire cabinet dafa cher salaire cabinet mëna fay 5 éléments Dakar pourquoi nga bëgg jël ko xamné voté wul Dakar
du lenu Dakar nga bayi fi xalé Dakar yi nga xamni ben salaire bën ko na la jox mën na jël juroomi xalé Dakar yo xamni nekko nañ fi son wala ñu jappalé wala nga bëgg ko jël ñaar yo xamni seen mil kessé moy ki worna état bi ci ay PV ki mën na saga état bi kon bo ne bëgg and ak état bi liggéey duñu ko gëm kon ñu ngi ñaanal Dakar way ñu vigilant té ñu xamni maire yi ken maire so sentu ñu maire nek ab zoro sentu ñu maire bi ñu koy door ci kaw état sentu ñu maire bi tamit nek instrument politique maire bi ñi soxla moy maire bi nga xam ci service Dakar way la nek maire bi ñi soxla moy maire bi nga xam day and ak état bi servir population bi mais crédit état bi mom ku yaakar def ci populisme nan fi nangam fule nangam fule nangam amna lo xam ni boko setlo ba setlo day mel nit ki dafa am course contre la montre la nekke te yaakar na ni lolu soxla wuñu ko liñu soxla moy li fi daal nek te état bi sante lako te ñu voter lako virement yi mëna ñak recrutement yu bari mëna ñak soxla Dakar yi nañu ko fajj ndax te mairie fi jaar ma sha Allah bayyi nañ fi alal ju bari yaq ñu xaalisu Dakar mais ni ma déggé ñi wax da melni milliards parce que bayyi nañ fi milliards yu bari équipe bi genn da melni milliards ñu fekk liñ bëgg patam patamé mu jeex ku wax rek ñu nañ jëne li étudiant bi ni jakkaji na la mbéddi na la bu yagge dañu naan dafa am loy wut wala loy daw budé élection législative motax promesse yu bari xaalisu Dakar du xaalisu politique parce que tay même ki bokul ak yow parti bokul ak yow gis gis amna droit ñu fajal ko ci ay soxlam bu fébaré bu bëgg jàngé wala bu nekk ci ay jaxlé kon Ibrahima